ana ñoo doon jàmbat corona bi la bu ko gën a garaaw ñëw na maar day taali termine yéene kaay la solo yéene kaay ne en tout cas variant britannique ba day waaw daal dina yegg si rek ci Sénégal gi laay maar day taali idaay da la dama ne la Sénégal lañ ci xottu gerte ba kanam la Sénégal en danger termine yéene kaay ne doomu jàngoro joojee moo gën a gaaw a wàllaate moo gën a gaaw a ree moo gën a garaaw fuuf réew mi quotidien ne waaye est-ce que nag jar na kon ñu jànna xeeg yooyee looloo jaaxal yëpp indien bi nga xam ne moo ko indi fii ci biir réew mi Sénégal day lor nañu le quotidien yéene kaay ne en tout cas variant britannique boobee waaw xool nañ ko de kaa bu garaaw ci Sénégal laa la wax nee nañ moo gën a gaaw a wàllaate gën a gaaw a rey waaye premier cas ba day ak ñam laa lay woon waaw ñooñee ñëpp faj nañ lañ laa la wax libération yéene kaay ne dama ne la doomu jàngoro jooje elle est là yegg si na enquête yéene kaay ne waaye coronavirus bi nag tasaaroo bi nga xam ne kon nuñ ko tasaaroo kon ca université gëre dama ne la université ngay jax-jaxi ma ngay bax maar di Italie professeur Ibrahima Dali Diouf fas rek waaw nee na nguur gi ci boppam kon bu génneewul ay moyen de lii raam te ñag wala jam te bu fa amee kër du fa gaaw a génn laa la wax l'observateur ne gis nga mbasu corona gi lée lii dee ci ay doomu aadama fi mu nekk nii dana waar ñaari téeméer ak ñeent ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo dee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yéene kaa gi ne reportage bi nga xam ne kon moom lañ def ci sëdi armée lu Touba yële ak Yoff Saint-Lazare gi ak armée lu Dangu ya atol pérot waaw daanaka ngañ doon denc foofee kon di leen suul day léegi daa doublé bu doon fukki nit lañ doon denc par bis léegi ñaar fukki nit la ñuy denc par bis laa la wax sur saane non mbas mi kay ñii dee waaw moo to fast track la lii dee ci ay doomu aadama kenn xamul lu mu toll laa la wax termine yéene kaa ne gis nga coronavirus soogee waaw ak accident yi ci kaw tali bi day ñu ngi def ay giraawaali de ñaar fukki doomu aadama ak juróom-benn yoo xam ne kon ñoo dee ci ñaari fan allahu akbar la ilaha illallah xoolal ma accident bu doy waar boo xam ne kon moo am ca Saalum gële fukki doomu aadama ñoo dee allahu akbar la ilaha illallah corona yi day démb rey na fukk ak ñett mu waay xoolal ca Tuubaatul gële benn directeur école woo xam ne day corona gee ko ray inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñaari jàngalekat yoo xam ne kon mbir ma wàll na leen moo taxit wàllu njàngale moomee daal dinañ koy aj ba jëmi jamono waaw waaw xoolal ca xodd ba benn taax woo xam ne moo fa daanu day bilaa ba yokku na de ñetti ci ay doomu aadama ñoo dee léegi laa la wax boog suba bi dina yokk ko bilaa ba kay léegi yegg na ci ñeenti doomu aadama laa la wax la ilaha illallah usine 3MD énergie la la wax le témoin yéene kaay ne 3MD énergie googee waaw xam nga la lay tabax ay poste courant Senelec da koy tabaxal de waaw seen taax wañ doon tabax noonee moo daanu ñeenti doomu aadama ñoo ca dee allahu akbar la ilaha illallah buy tabax immeuble mu daanu ñu jox la ay poste courant doy na waar li doy waar kay tribune yéene kaay nee na wàllum ger gi nga xam ne mi ngi toj adduna de Sénégal day fa mu nekkoon ca zone rouge ba fa la nekk ba léegi di ne sur quotidien xam nga volonté politique moo fa manqué dama ne la volonté politique ci boppam ngir xeex wàllum ger googu ak mal gouvernance yorin gu bon waaw def lu ne wee ngi te dara du la ci fekk dama ne lii mooy dooleel wàllum ger ci Sénégal gi lée Birahim Seck forum civil waaw nee na njiitu réew mi ci boppam xam nga lan la war a dakkal gis lu ne wàng def lu ne wàng te dara du la ca fekk laa la wax mooy wàllum impunité waaw am ay dossier yoo xam ne yorinu analu askan wi nga teg ci sa loxo Birahim Seck nee na lii moo war a dakkal laa la wax léegi ko yéene kay ne Birahim Seck kay président Macky Sall ci boppam kon la tuumaal ci wàllum ger gi waaw laaste Sénégal day ma nga ca zone rouge ba rek bi ma nga fa ni ma bax sur sa année yow xoolal ma coow li nga xam ne moo dox ci diggante maître Moussa Diop ak Omar Boun Khattab Sylla directeur u Dakar Dem Dikk bile waaw nga xam ne dem na ba tey rey jikol ci wàllum justice ko atekat ba kay nee na ay compte Dakar Dem Dikk nañ leen ko bloqué fay leen maître Moussa Diop laa la wax ay ndambaayam waaye Boun Khattab Sylla waaw moom it ma ngay xupp maître Moussa Diop mi la ne dana ko yóbbu ci kanamu tribunal bi de ndax ay kay du bon di faux document way Samba critique yéene kay ne scandale wàllum caaxaan diggante Boun Khattab Sylla mi la ak maître Moussa Diop moo taxit président conseil d'administration ba day Maham Diallo waaw nee na dana leeral lépp moom Diallo jëri mi la 24 heures yéene kay ne Assane Diouf day moom na boppam ñibbi na alhamdulilah maître Ciré Clédor Ly waaw yekk na lu mel ni xamee procureur ak doyen des juges le témoin yéene kay ne daf yëngal géeg làmbatu géeg yu doxul yi ci wàllu gouvernement bi waaw li tax ba président Macky Sall mi la war a indiwaat na poste sous premier ministre laa la wax Momar Diongue day journaliste waaw nee na Macky Sall dafa def erreur boo xam ne day erreur bee dal ci kawam ni la te erreur nag bu xasee ba am rek am na horreur la professeur Moussa Diaw waaw nee na gouvernement bi coordonnateur la gën a soxla ay délégué gouvernementaux laa la wax évidence yéene kay ne waaw mag authentique day waaw lañuy sàkku daal mooy Moussa Sy maire Parcelles Assainies ñu dàq ko ci Benno Bokk Yaakaar Ansoumana Danfa nee na Moussa Sy waaw su ne su juróomi téeméer ci ay jeunes de corona bi dana fi jóge mais Moussa Sy mi la day sabote communication wu état bi laa la wax Le Soleil yéene kay ne élection Dalifort ba day waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gagné réew mi quotidien ne looloo jaaxal ñëpp Khalifa Sall dee perte na mairie ba Dakar jël nañ ko direct news ne débat bi ne ci suppression ville yi day Pathé Ndiaye waaw jàngal na àdduna Omar Gueye ministre day parce que Pathé Ndiaye day nee na am xalima di big rek mën ta effacer ab taarix di ab histoire bu dee dindi dafa war a am kay département lañ war a dindi bàyyi fi ville te gis nga coppite googee waaw dellu
dellu te ginnaaw ci lu jëm ci wàllum décentralisation dëgg nga xam ne door nañ ko 1996 nguur yi fi jot a jaar yëpp indi fi bi lii dellu ginnaaw la. Dakar Times de signature contrat d'équipement day ak General Electric waaw West African Energy day mode fast track la ñuy demee de président directeur général ba di Samuel Ahmed Sarr waaw dama ne la signé na contrat ba day ngir centrale électrique bi la cycle combiné ba la bu Cap des Biches waaw nga xam ne lu tolloog ñetti téeméer ci ay mégawatt la war a doxal de li Sénégalais di jëfandikoo ci wàllu courant day centrale boobee rek day yóbbu ñaar fukk ak juróom ya di 25% génne kaay mu baat mi ne te gis nga 2022 waaw projet ñoom Samuel Sarr boobee dana commencé di dox tey courant bi la dama ne la projet bi ak lu mu am njariñ muy Samuel Sarr mut baat mi ko bindu yoo Macky Sall yoo bun jonnoo ñoom ñëpp nañ xam ne suñ pétrole bi mënuñu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree